xibaar yi yëpp wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. dikkati naa wolof njaay moo ni woon day buñ la mattee soo mënta fayoo signal ba ñu xam ne am ngay bañ tribune yéene kaay naan man dafa mel ni procureur loolu la def de te signe bi nag du tex may ree déedéet signe bu nappe la waa corona dealer lay waxal naan leen maa nga ca seen kaw yéene kaay bi dee média bi naan man ku lu ministre ak dage boo xam ni taxee nga ci mbir mii ña ngi lay xaar ci dik tribune naan man ma dikkam ma dem ma fàttali la am ma arrière ma ne ko ay ca mu ne ma cour des comptes moo defub enquête ci milliards yi nga xam ni séddale woon nañ ko ngir nag ñu taxawoo ko askan wi ci jamonoy mbas mi gannaaw seen enquête waa cour bi ci boppam defi rapport yi ba mu génnee loxo daadar gémmiñ ndax nag daf ca am ñoo xam ne dañoo rawale milliardu askan wi ba maar day taali caxatee alalu askan wi daal di koy sàcc yéeni kaay bi naan man keroog ba nga xam ne askan wi jot nañu lii yéeg xibaar bii ci la ñu ne jàmm jeex na ci mim réew atte ko rek topp mbir mi ba fa mbaxana doonee benn ñu goxi alalu askan wi vox populi naan man kenn du askan wi de ñoom askan wi daal ba muy métti ñoo taxani woon tey jii ñoo war a riigi mburu lekk soos réew mi quotidien naan man saa si tembe day lépp ngi baax moom procureur daal dinay sàkk waa dik ñu ubbi ab enquête préliminaire lu toll ci téeméer ci plainte yéene kaay bi naan man déposé nañ ko de te askan wi ci boppam ñoo ko de Sud Quotidien naan man parquet bi ci boppam daal dina yëngu-yëngal rapport cour des comptes ci fond covid 19 bi def effet dik war a soobu ci enquête préliminaire moom Birahim Seck bu forum civil ne daa ñu wéy nag def sunug liggéey xool ci dossier bi yër nii duñu bàyyi dara mu sedd ndax ñeneen ñi nga xam ne saa si tembe nag dañuy def te kenn du leen topp mu njaay si sa collectif suñuy milliards du rees ne ma ne la procureur daal la mu waroon def na ko assemblée nationale moo ci war a topp de ngir nag ñu mën a topp jëwrin yi vox populi naan man procureur day loo ci manti déggi tàmbali na toppe gi jël division des investigations criminelles ne ko yëral mbir mi sa mbir a xoolal lobs naan man dik sax jëlee ko dënn faaf ab unité spéciale la ñu teg rien que topp mbir mii vox ne ko kaay bul dem moom procureur ci boppam daf ni leen yër leen mbir mii ndax la ñuy wax lëf la ma nga ca bu ca nekkee rassembler leen ay preuve ngeen xool ci yan anam la mbir mi amee identifier lépp loo xam ni nag nit la daal di taxee wala laalee ci mbir mii wala it képp koo xam ne daal di ngay yombal mbir mii wala nga jàpp ci sax ba mu am képp koo xam ne lekk nga ci procureur ne waa dig joxoñ leen rek man ma kupp te képp koo xam ni nag joxoñ nan la ba ñu xool xam ni taxee nga ca procureur ne loo am jàppal ni ngelaw lay doon daañu ko nangu ci nii mbaa ci naa l'observateur naan milliard covid yi day saa si tembe mi ngi ci blanquette ay convocation daañu ko yónnee ci ayu bés bii képp koo xam ni taxee nga ci daañu la aaye nga génn réew mi képp koo xam ni complice nga it boo moytuwul sab am ci boppam dana seey daañu ko jël collectif suñuy milliards du rees ne en tout cas lañ ca métti rek mooy dañoo xaar ba askan wi jógal seen bopp def ay plainte ñu door yëngal gësam guy gi te la ñuy sàkku nag moom moo di ñu bañ a jël fonctionnaire rek def leen bayub sarax yi déedéet képp koo xam ni taxee nga ci ba ciy jëwrin nan la ni niip nga gox xelalu askan wi ndax nag dafa mel ni république bi nag dafa am kumba am nday ak kumba amul nday waa collectif bi naan procureur ak lu mën a am ñoo ngi lay xool surso a mel ni ku naan leen xool leen ba suba du ngeen gis tous gars yi daal mën nañu digee waaye bu desee concrétiser laa ne la dara du ngeen ko gis ana mesure yéen fi jëloon gannaaw accident si kilo bi fourage daal li xidéem yéene kaay bi naan man waxoon nañ fi pën a importé dootuñu fi duggati waxoon nañ fi ne vitesse gi dañ koy limité yéene kaay bi ne ma ba démb ci min wi dara xam ngeen ni pën yi ñuy importé ñaari milliards dana ko dugal ci taxe at wu yàlla sàkk ku koy taxawal limitation vitesse moom bañ koy wax juddooguñu ma ne dara dige kese turbine naan man kuy dige daal xoolal ci Sëriñ Muntaxa mu baax mi dige boor ñàkk jëfe woor mu tënku nag ci njàngam ak bëgg-bëggay maamam Serigne Touba taxawal complexe universitaire bu njëkk Cheikhul Khadim turbine ne ma génnee ci poche moom Serigne Muntaxa taxawal université bu doy waar direct ni su mel ni ku naan man Sénégal dige rek de te dige yi du mujjee fenn ana njàngalem Cheikh Anta Diop ba tey mani la France yéeni kaayib des média bi mel ni ku naan man ku mën da ngay def ca l'hôpital bu Réfane ba nga xam ni moom la ñu war a taxawal Bougane Gueye Dany taxawu na leen ca moom ngay jox leen teleem bi ñu wax jël enveloppe jox leen dem taxawit seeni manifestation te naan leen Sénégal moo ma ñor point l'évidence yéeni kaay ne saa si tembe day la ñor gaa yi moom moo di nag faat Ousmane Sonko fayallaahu Walf Quotidien naan man mbaa xam ngeen ni président Macky Sall saa si tembe mooy agent marketing nag bu Ousmane Sonko libération yéeni kaay naan en tout cas ma nga bëgg metti gannaaw Moustapha Diédhiou appel à la résistance day am na Daouda Kaloga ca Kër Massar la ñu ko jàppee ñaari enregistrement yoo xam ne am na ci WhatsApp la ñu déglu juróom-ñeent ci militant yu Pastef Diourbel jóbbu nañ leen mandat de dépôt fukk ak
juróom ñeneen bokk ci ñetti mineur ñu jàppee leen ci Ndakaaru waaye Yewwi Askan Wi naan acharnement la de te buñ ca waxul nag dana ñaaw lool l'observateur mel ni ku naan maan mbaa du gën a ñaaw gannaaw coowal Adji Sarr laak procès ba gannaaw coowal Mame Mbaye Niang laak procès ba l'observateur naan man Sonko ngi mel neeti tamade keneen a ngi koy tëggee feneen muy policier bi di Frédéric Nappel yéeni kaay Futurs Médias bi naan man Frédéric bii ab agent bu renseignement la ma nga ca présidence de la République nee na keroog fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier Ousmane Sonko dafa defub conférence de presse xam leen ni Frédéric mii ab criminel la boo xam ni mën naa faat ci neen xamal ko ni ab comploteur la ndax nag dafa comploté ginnaaw Ousmane Sonko moo weñ loxol Omar Maham Diallo ngir mu yóbbu mbir mi chambre criminelle moom Frédéric mii Ousmane Sonko ne ab tóob la ab traître de la nation la ndax moo jëli information yoo xam ni confidentielle la sensible lool jébbal koy xaritam ak militant am Frédéric dem porte plainte nee na indi benn preuve ne lii mu wax dafa am ak kan laa jébbal yooyu la information ndax jàpp na ni saa si tembe ba kenam mi ngi ci xottu gerte l'enquête quotidien naan man en tout cas nañu bañ a foye réew mi ndax nag ña nga xam ni jamonoy mars 2021 suuxoon nan ba tey nag ñi ngi ci guuta goo xam ni maar day taali borom station service 2021 ba tey ñi ngi ci guuta ca Pikine ku weddina laaj clinique bu docteur Gazi ay innocent yoo xam ni faatu nañ ci France daali xidéem lu waay def baa nga koy woote ci mim réew nanga ko xool critique yéen kaay mel ni ku naan Ismaïla Madior Fall ndax mi ngi dégg mbaamu xool moom ministre de la justice mi nga xam ni moo fi ne woon kenn mënta tegle lu ëpp ñaari mandat am ko ci mim réew moo naan sénégalais yi pareegu leen ak président Macky Sall naan bu dee wàllu yoon la ci beneen mandat bi conseil bee ciy wax waaye bu dee wàllu politique bi ñoo ciy wax te xaalal nañ ko yoon na dem tribune yéen kaay naan maan moo ne soxnay Benno Bokk Yaakaar yi sax ñoom it xaalal nañ ko yoon di Ndeye Saly Diop Dieng ak femme leader yi nekk fii ci Ndakaaru nee ñu ñoom it président Macky Sall la ñu xaalal te naan ko doxalal ut beneen mandat ba kenn laal la naan ko président Macky Sall banlieue bi yaa ko moom doxalal yaa fi def lu fi benn président deful doxalal yaa fi indi DER financé soxna yi doxalal moo tax nag ñun soxna Benno Bokk Yaakaar ñu takku ba saf naanaa naan la président doxalal turbine yéen kaay naan ko déet bu ko bëggee doxalee ci réew mi day du yomb ndax moom président Macky Sall saa si tembe su ngeen nee jàmm am na ci Benno it ay teex-teex la rek wala it ngeen di nax seen bopp ma ngay waajal conseil des ministres ca Thiès waxtu woo xam ni Benno Bokk Yaakaar ngay tas tasar waxtu woo xam ni askan wi ma ni la sonnee nañu nu ne tribune yéen kaay ne mag yu nax seen bopp ngeen de libération yéen kaay naan maan cour d'appel daal dinay raxas Ndeye Khady Gueye ci bépp tuuma boo xam ni blanchiment de capitaux la woon yéen kaay bi ne ma ngir nga daaneel ma wax la ni restaurant Almarinas la tax borom restaurant ba Fat Hani mii xam ni dafa ñëwoon di tuumaal jabar ja ak ay chinois yoo xam ni ñoo fa ñëwoon di liggéey ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm